asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen télévision Mawahibou TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen nuyoo fii ci jumaa yi Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni waa Xidmatul Khadim ñu ngi koy def guddi aljuma gu jot ngir di seetal li wër jumaa ji fi la seen télévision Mawahibou TV ñëwoon ngir door a programme bu am solo boo xamante ni fas yéene na ko amal ci année bii ñu jëm muy 2020 bi xam naa nag programme bu yaatu la boo xamante ni xëy na dañ koy doore fii waaye fu yaatoo yaatu ci mbooloo yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi fas nañ yéen fu ñu mën di nekk rek fas yéene na leen faa fekk tey jii nag ñu doore ci Xidmatul Khadim nga xamante ni ñu ngi amal liggéey bu am solo fii ci jumaa yi Serigne Touba Cheikhoul Khadim di ko seetal guddi àjjuma gu jot mu mel ne liggéey bi mbokk taalibe yi ñu ngi ci kenn ku nekk ak fa nga féete waaye di topp jëwriñ ñi nga xamante ni mooy jiite liggéey bi ngir fu fi mbooloo mi war a dem rek ñu fekk ko fa muy liggéey bu am solo bu nosu boo xamante ni jar naa fésal ndax mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg man koo gis ba mën cee roy kon xam naa dañuy yemale foofu kàddu gi fas nañ leen a toppal liggéey ba mu jeex tàkk incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen dolli siyaare bu baax di leen jaajëfal bu baax di wax ne rek ñu ngi nii ci bërëb bu tedd gi liggéey Xidmatul Khadim bi nga xam si ne moom la ñu taxaw ci jumaa ji guddi aljuma gu ne di ci liggéey sëriñ bi di siyaare bu baax suñu mbokk yi nga xam si ñoom lañ jàkkaaroo ñoom di leen jaajëfal bu baax a baax. xam naa ñu dooree laaj yi rek ci daayira Xidmatul Khadim bi ci jumaa ji maanaam ban année la sos. waaw Xidmatul Khadim mi ngi sos ci le 27 décembre 2010 ci la Xidmatul Khadim sosu ci guddik Màggalu Daaru Xudoos ci la sosu. mën nañoo xam ci ñi nga xam ne ñoo sosoon daal. waaw ñu ko sosoon day mel ne ñetti jëriñ la ñoo xam ci ne xëy na seen tur sax dañ koy nëbb waaye ku mel ne jëriñ Abdoulaye Ndiaye ak sëriñ Ousmane Diop ak ku ñuy wax sëriñ Yaxya Si ginnaaw Màggalu Daaru Xudoos biñ jógee ci màggal gi ci fajar gi la ñëw ci jumaa ji gis mu tax ñu àndandoo faru mbuus ci dajale ko xëyaatee ñëwaat bi def lu mel noonu kon de noonu ci loolu xidma judd ko ba ci la sos. daara boo xam ne sos la ay mbooloo ay ñëw di ci bind dinañ laaj ay sart yoo xam ne ci lañ koy tënk ba liggéey bi dañuy di jaar yoon sart yooyu. waaw xidma bi mu sosoo noonu it la mbooloo mi ñëw ñu sos ko woote leen indi. bureau boo xam si nii dafa indi président ak ka ca topp ba mboolem bureau bépp mat noonu ci lañ indee sart liggéey bi liggéey nag luy sart yi mooy warmal jëmmi bërëb bi ñu nekk képp ku ci bokk ci da nga dagg carte membre ñaar téeméer di ci teg ñaari junni ci at mi su ko defee nag sart yi li ci jiitu mooy colu murit ci booy ñëw ci liggéey bi dañuy sàkk nga koy sol ba ci topp jumaa jeet doo ko jubee mboolem karo pawaas yi boo solee daal des koy simmi baax na des ko fi jaarale loolu nag yëngaluñ ko ci biir liggéey bi bu dul liggéey bi waxtu boo fi jaare moom daal kenn du fi sol mbaxana jumaa ji des dugg ci bunt bi di ko bët ngir am yitte yi mbedd mais jaar ci biir jumaa jàll format la ñi xam dañ ko jaar ci digg sëriñ bi kàddu it yi fi jógit kàddu gu dëppul bëre bit duñ bëgg koo fi yëkkati kon loolu bokkal ci sarti Xidmatul Khadim. ndax loolu dañuy fekk ak mbooloo mooy contribuer wala kenn ku ne sa pas-pas bokk ci liggéey bi. waaw bu dee ci jëmmi biir liggéey bi organisation bi ñoom ñooy contrôle lu mel noonu te it message fu ñu toll danañ koy jàllale kon day mel ne biir liggéey moom am na ñu koy saytu. loolu dañuy wax léegi ci wàllum bureau bi. mel ne daayira bi teg ngeen ko ci ay bànqaas yoo xam ne ñoo seq daayira bi kenn ku ne ak ba mu yor. bànqaas yooyu mën nañoo lim nag mën nañoo lim yeneen
waaw bànqaas mooy président vice président secrétaire ak action culture organisation commission sociale day mel ne commission yooyu ñoo yor jëmmi liggéey bi kenn ku nekk dañ ci teg jëwriñ ka ca topp ak ka ca toppaat kon noonu lay doxee ci commission yi. gaa yi xaw nga dara tuuti rek bi ngay tam jublu ci dëgg-dëgg lan moo ko war. waaw jublu gi mooy ñaata Yàlla dogal ñoo ci njëkk a teg bët muy jëmmi bërëb bi biñ fiy jaar bërëb bi mel na taqaay goo xam si nii jéggi na dayoo ndax day mel ni nii ñu koy defee nii amu fi woon ndax fii ñu taxaw nii ba xel mu amagut kaw tali bi suuf moo fi nekkoon nga xam ne tali bi mënoo koo teg bët soo fakkut doo gis tali bi trottoir bi kasaale ko naka noonu bañ ko sosit pas-pas boobu lañ am xam ne lii yëllu ci bërëb bi ñu nañ ko taxawee di ko def bañ demee ci ba mbooloo mi takkut ñu ne nag comme que mbooloo lañ te dëkk bi daam na muy doxee nañ ki fi nekkal sëriñ bi jamono yooyu Cheikh Sidi Mokhtar dañaan suñu boo gën a jox ay taas ci barkeem ñu dem ci porte-parole Cheikh Bass leeral ko suñu yéene ci bërëb bi ak liñ ci bëgg a naat mu ni lool de ki fi nekkoon jamono yooyu ci maire bi doon na ci waxtaan ak moom Cheikh Bass moom Abdou Khadir ngir mu ay ndaw ñu leen di fay ñuy bale wër jumaa ji soñ nag ci ay yoon it defu ko moom it muy def léeg-léeg bu fi jaaree gis muy set du xam ne koy setal fekk Xidmatul Xaadim booba mooy def liggéey boobu ñu leer ko suñu liggéey mu ne ko da ngeen bàyyi ma demee leen sëriñ bi yëglu leen ko ba maa ngi wax Cheikh Sidi Mokhtar mu ne ñooñu nañ ma leen tudd Xidmatul Xaadim kon Xidmatul Xaadim ñu ngi ko jël ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar. tey bu ñu teewee ci barab bi liggéey bi ci yenn programme yi nag la ngeen ko maanaam fii la ñu tàmbali ci naka ngeen ko tënkee ba liggéey bi daal di jaay. waaw liggéey bu ñu dikkee ni ñu koy tënkee mooy organisation moo yor liggéey bi su dikkee suñu génnee bagage fii ci kër Sëñ Mourtala teg ko moom dana jiitu ji xool jëm yi fi ñu war a bale fépp suñu dikkee la ñuy tasaare mbooloo mi am ñoo xam si ni ñoom ñooy jiital mbooloo mi naa la jaale mbedd mee fii na ko ñaar bale fii na ko ñett bale am suñu dikkee ñoom ñooy saytu mbooloo lu fi nekk ci papel lu fi nekk ci mbale ñoo koy génne am tam ñooy saytu wàllum mbuus yi am ñoo xam ñooy saytu wàllum breed yi am na ñooy saytu ñu yor bale di bale am ñoo xam si ni ñooy coordonné mbooloo mi am ñoo xam ne ay surveillant lañ ci biir liggéey bi ñoom dañuy dugg ci biir mbooloo di surveiller li ñuy bale mi ngi set wala set di surveiller mu jëmmi mbooloo mi ndax mbooloo moom war nga leen a protéger ba ku ci bokkul du ci dugg te it ñoom ñooy contrôler mbedd yi xam si ni moo gën a taq boobaa lu mel ne téléphone yi dañuy yor foo nekk yaay taxaw woote ni bërëb sàng na fa nit ñëw bale ko bu ñu fàtte ñoom ñoo koy mën a leeral mbooloo mën a ñëw mën koo jël kon organisation moo yor jëmmi liggéey bi ku dikkit ñoom ngay tënk fu ñu la jëmee fa ngay jëm luñ la def loo nga def ko luñ la bàyyi loo nga bàyyi kon day mel ne tënk na ci ay loxo yoo xam si nii organisation yor mboolem liggéey bi yëpp. maanaam liggéey bu am solo la ndax loolu am ngeen ci ndimbalul kilifa wala sax askan. waaw liggéey bi de day mel ne bañ koy commencé lu métti la woon ndax booba xëy na moyen manqué woon na ndax booba jëmmi matériel yi ñu amit xëy na néew na ci ndax liggéey boo xam si dañ ne la bañ koy commencé 400 francs mooy seen bit sa bu njëkk 400 francs ci la njëkk a jënd bale sëgg ci bale booba métti woon na li ci njëkk a dugg ci ëddee nag bu dee ci kilifa yi Cheikh Bass Abdou Khadir mooy bis bañ ko wax la yëkkati 200 000 francs joxe ko ci liggéey bi ci lañ commencé matériel bi ñu commencé ginnaaw loolu xëy na lu néew na moo jóge waat nag ci bërëb ñëw ci Xidmatul Xaadim waaye xidma nag day fàggu yëfi boppam mooy képp ku ci bokk ñaata nga dagg carte membre dañ naan la ëdd ji ñaari junni la ëdd yooyu ñuy laaj nag ci lañ jëndee matériel bale bureet peel bépp jumtuwaay boo xam si ci leen liggéey ci lañ koy jënd bu yàqoot ci lañ koy defaat kon day mel ne côté boobu it ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ci Xidmatul Xaadim. non non ñaari yoon mosuñu ko cee gis ci liggéey bi mosuñu ko cee gis. am naa laaj yi xaw naa bari liñ ciy teg rek mooy seen digg waaw loolu moom day ñenn rek ñenn mbooloo mi la ndax Moukhaddamatoul Khidma ñooy suñu jëwriñ fii ci bërëb bi te it li ñuy def ak ñun la ñuy def ñoo bokk kenn ku ñu koy defal kon ñoom ñooy suñu jëwriñ ci bërëb bi duñu dee réeroo ci dara waaw lépp lu ñu dugg it danañ ci déggante ak ñoom di siyaare baax Sëriñ Fallou Mbacke ak mboolem waa Moukhaddamatoul Khidma gépp ak di siyaare waa ashabul janna suñ mbokk soxna yi xam si ñooy netawaaye yokku jumaa ji ci apolo ji ne
ndax xam ne lépp rek day mel na mbooloo mooy ñoo bokk képp ku ñu koy defal. boo demee seen yitte ci jamono bii. loolu doon am vision. fu ngeen bëgg a jëmale lan xam nga. waaw suñu yitte mooy jëmmi bërëb bi mooy ñu gën koo warmaal gën a xam jëmmi bërëb bi gën koo jox doyom ba ci toppaat bokk na ci jëmmi mbuus yi nga xam si mooy nekk ci bërëb bi ay poubelle mi ngi fi poubelle it Xidma moo ko fàggoon doon alal ju takku def ko ci waaye day mel nit ñi day mel dañoo xam poubelle lu muy jëriñ dëgg-dëgg mooy mbuus wadd nga for ko def ko ci poubelle bi kon day mel ne taq-taq moom war naa ñàkk ci jumaa ji ba ci toppit Xidma ginnaaw jumaa jet ab liggéeyam bëgg na mu gën a yaatu ci dëkk bi ndax Touba amuñu problème mooy ñuy bale amuñu ko ndax alxames jone boo koñ boo dem yaa ngi fekk soxna yi bale di nettoyer seen koñ waaye jafe-jafe ji am mooy luy génn mbalit ci dëkk bi loolu nag teg nañ suñu bët ngir fas yéene wut ay daamal yoo xam si ni oto la ak wala jumtuwaay bu ma doon moo xam si ni dañ leen mën a jàppale mbalit miy génn naka noonu it ku mel ne ICC mi ngi ci dëkk bi di def lu mel noonu waaye doyagul ci dëkk bi fi ma daal yéene mooy mbooleem luy Touba ak koñ bu ma doon ñuy fexe ba muy set ci waxtu yëpp. xam naa ñu tënk wàllum liggéey foofu jëm ñëwaat ci daayira bi tuuti ndax daayira bi ndax dafa ngeen am benn année boo xam si benn def boo xam ci ngeen tënk liggéey bi dafa boo àggee année bi jeex na xam naa jamono boobu la ñu def ay assemblée wala waaw loolu am na te alhamdulilah day mel ne date boobu suba la muy suba le 1er janvier la ñu war a def assemblée générale boo xam si nii mbooleem liñ doon liggéey ci 2021 mbooleem ëdd yu fi jaar wala mbooleem finance bu fi jaar lépp danañ ko leeral mbooloo mi te it ñu ngi koy amee fii ci kër Sëñ Mourtala gi suba incha allah ak 15 heures ci ngoon bu soobee yàlla. waaw bilaa bi moom ni mbirum sëñ bi yokkoo noonu la yokkoo rek waaw ndax année yu njëkkee dañ daa at mi dañ daa am ay 100000 léeg-léeg nga dem 200000 day mel ne boo xoolee 2019 bilan bi dem nañ ci 14 millions moom finance nañ ko ci at mi 14 millions moom diggante ay bale peel ak bureet poubelle oto yëpp ñu ngi ko ci financé di ñaan nag muy gën a yokk bu baax a baax rek. ci liggéey bi ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw ci yan yoon ngay jaar waaw loolu moom dañuy tàllal loxo rek suñu mbokki ndaw yi nga xam si ñu ngi ci dëkk bi te it amuñu yéene ju liggéey sëriñ bi te xam ni Xidmatul Xaadim moom daara joo xam si daara ñuy liggéey sëriñ bi la ndax sëriñ moom képp ku jariñ ci moom dara da nga koo ñaqal te it yoon wi jaar muy buub ak bale ak di yeesalaat bërëb bi yaakaar naa jëf la joo xam si nii képp ku bëgg a liggéey sëriñ bi rek mën nga cee jëf tey jëfit géet nu ne mën nga koo jëfee ki xam si yàlla may na ko kattan ak wér ba mën di teew mën a gàddu bale mën naa jëf ki xam si dafa toog këram it yàlla jox ko lu mu ci mën a def moo xam jënd benn bale jox ko kenn mu koy bale ñu ngi ciy jëf ki ci am xel mu rafet it moo xam si nii jàpp na ni su ko fi ci joxee danañ ci mën a jaar ba am yoon woo xam si nii xëy na liñ bëgg ci liggéey bi lépp danañ ko am mën na cee jëf kon dañuy taal loxo ñëpp rek jàpp ci liggéey bi te xam ni liggéey bi liggéey sëriñ bi la te it jëmmi bërëb bi rek ñu ko gën a warmaal rek doyut ndax li sëñ Fall waxoon fi ñëpp doon wër ñun la ko yàlla jox mi ngi nii kooku nag bu ñu ko amee war nañ koo waggar bu baax a baax. kon gis ni nga waxee ni rek dana xam ne maîtriser nga mbooloo mi ak ni muy doxee liggéey moom bu fekkee ne bëggoo ko rek daanaka pour bu la ci laajee question yoo xam ne jotuñu ko woon a yegg avant ngay ñëw fii pour nga tontu ci dana xaw a jàpp waaye bëgg gi wane na ni maanaam maîtriser nga li ngay wax te itam Xidmatul Xaadim man bu ma fi mujj yaakaar naa daana pare ay fajar waaye léegi jamono bi digg sori te mag na am solo la boo demee xam naa kon kàddu yu mujj yi rek ak soññee waaw mooy comme fi nga waxee léegi rek Xidma ba may doo commencé suñu musaan ñëw minuit commencé fii suñu ak kër Sëñ Saliou Guèye la ñu noddu fajar kon boobu ab liggéey ngi foon waaye alhamdulilah dox na loolu ndax noonu bi ñu commencé 22h 2h de matin mu liggéey bi yëpp àgg li mboolem wër jumaa lépp àgg kon loolu tawfeex ak yokkute la di ñaan suñu borom ñu gën cee defal ndimbal baax a baax di taal loxo ñëpp rek di wax ne Xidmatul Xaadim it képp ku leen bëgg a gis seen sees mi ngi marché Ocass bedd mi nga xam si ni moo jàkkaarloo kër Serigne Modou Fadi Khari dugg biir marché Frott foofu la seen sees nekk wala boog nga woo leen ci seen i numéro 78 136 43 43
78 136 43 43 soo leen woowee dañ la leeral jëmmi liggéeyu xidma ni muy doxee dëgg-dëgg taal loxo ñëpp rek ñu ànd liggéeyal sëriñ bi di ñaan sëriñ bi doon ñu kàttan ak wér ak man-man. waaw am na numéro Orange Money ndax numéro boobu ma la wax ne Orange Money la boobu Orange Money la am naat compte yoo xam si nii ci Ecobank lépp fu waaye ma nekk ci dugalee dana dem numéro banque bi muy Ecobank ngay def 100 550 559 00 1 loolu mooy numéro compte bi waaye numéro bi ñu wax ku ci woote dañ la gën a jox ay renseignements yoo xam si nii dana gën a leer incha allah jërë ngeen jëf sant nañ leen baax yéen it ci taxawaay bi ngeen taxaw ndax nii rek la ndax fi ñu toll ci jamono nit maa nekk sore ngeen dimbali ko ba mën a teg bët ci lii mën cee liggéey sëriñ bi ñaan it seen li ngeen yor muy Mawahibou TV suñu borom dafa leen ba kawe seen jox ba ngeen am télé yi nga xam si ñoom la ñëpp amit ba mën a yaata seen liggéey ci barke sëriñ bi. ci jumaay Touba ngir jël ci liggéey bu tedd bi nga xam ne daayira Xidmatul Xadim muy mbooloo bi nga xam ne dañoo jaayante ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci guddik ajjuma gu jot fii ci jumaa ji ci di ko bale ci mbooleem li nga xam ne moo wër bittub jumaa ji ak mbedd yi nga xam ne moo sof ci jumaa ji yëpp. Xidmatul Xadim nag ni ngeen ko gisee ci image yi mbooloo la moo xam ne nii li ko fondé li ko sos mooy liggéeyal Sëriñ Touba ci baleel ko li wër bittub jumaa ji ci guddik ajjuma gu jot mi ngi sasu nag ci atum 2010 dëppook le 27 décembre nga xam ne moom lañu romb bërki dem muy dimanche bi jàll muy le 27 décembre 2010 ci la liggéey bi sosu woon yemook ñaar fukki fan ak benn ci weeru tamxarit atum 1432 ci 1432 waaw ci ati gàddaay gi ci la liggéey bi sosu woon waa liggéey mi ni mu tënkoo woon ci diggante boobu day mel ne boobu mbooloo su néew ñoo ko sosoon bëriwutoon boobu it yéeg-yéeg bi ñu amoon ñoom mooy dañoo giseen na rek jumaa ji daal ni muy taqee bitib jumaa ji wax dëgg yàlla jaadu na am mbooloo moo xam ni war nañ di ko saytu di ko taxawu mbooloo sunu néew soo su jugoon ñëw di taxawu loolu biñ ko defee li toll ko ay juróomi weer nag yokkate am ci ba mbooloo mi gën a bëri ci lañ ne lii kat kon dana aaje ñu laaj ci ndigal ci ki fi nekkal Seexul Xadim te boobu Seex Sidil Muxtaar radiyallahu anhu moo fi nekkoon ci lañ mbooloo mi dem juk dem ci ki nga xam ne mooy buntam di aw làmmiñam di ay tànkam te mooy Seex Mahamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir jaare ko ci moom ngir mu laajal leen ci sëriñ bi ndigal ci la Sëriñ Mahamadul Bachir moom Seex Abdul Xaadir dem ci Seex Sidil Muxtaar laaj ko ci ndigal mu jox leen ci ndigal ne am nañ ci ndigal ci di ko def waaye tudde na leen ñoom mbooloo mi Xidmatul Xadim day mel ne diggante bi noonu la demee. waa liggéey bi ni ñu ko tënkee rek mooy fii nga ñu fekk te mooy bunt ko Seex Mamadou Mourtada bi ñu nekk suñu ñëwee rek fii la ñu tàmbali génne bagage yi génne bale yi génne bureet yi génne soo yi ak mboolem jumtuwaay ak tonnikaay yi fii la ñuy tàmbalee bu ñu tàmbalee jaar bunt kër Seex Mamadou Mourtada jaar kër bunt kër Sëriñ Saalihu dugg diggante kër Sëriñ Ibrahima Mbacké ak kër Sëriñ Saalihu bu ñu génnee jàdd ci groupe bi dem ba jeexal kër Sëriñ Mbacké Soxna Lo gi waaw bu ñu génnee génnaat jàdd kër Sëriñ Mbacké Madina ba jeexal ko suñ génnee génnaat mbedd boobu jël mbedd bi nga xam ne moo jëm ci 28 bi ba àgg kër Sëriñ Abdou Fatah moom Cheikh Mamadou Fadel jaar ginnaaw kër Sëriñ Abdou Lahat jël mbedd bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Badar ngir ni mu mel ci liggéey bi bu ñu fa tollee moo tax mbooloo mi tudde ko Badar muy diggante kër Sëriñ Abdou Lahat ak kër Cheikh Mamadou Fadel bu ñu fa génnee jaar bun kër Cheikh Mamadou Fadel ak kër Sëriñ Abdou Lahat waaye ñëw ba ci bun kër Sëriñ Abdoulahi borom dër bi jël mbedd bi nga xam ne moo jëm gaar bu ndaw ak marché Ocass bu ñu ko jeexalee ba ak kër Sëriñ Amdi Yaasin gi dëppaat ñëw ci buntu armeel yi bale ko romb ko jaar ci ginnaaw kër Sëriñ Abdou Khadir ba jëlaat tali gédé bi ñëwaat buñ kër Cheikh Mamadou Mourtada noonu daal lañ ko tënkee te lépp ñoo ngi koy def ci diggante 22h ak 1h 22h ak 1h ci lañ koy bale li ma la wax nii lépp. waaw loolu moom mbirum sëriñ bi la loolu mbirum sëriñ Touba la ndax moom amul lenn loo xam ne nii
des ko koy defal te doon loo xam ne nii bis bu set dañ ciy gis ak jëm kanam moo tax ba muy doog a jug mbooloo mi daan nañ fi nekk ba fajar am na sax jamono yoo xam ne ni daañ fi nekk ba ay 8 heures suba daan fi nekk ba 8 heures suba waaye fan yii ñu toll moom am nañ ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa ci mbooloo mi ba nga xam ne bu ñu ko tàmbalee 22 heures fu 1 heure jotee muy waxtu yi ñuy wax ak yow lépp liggéey bi day jeex loolu nag li ko indi moom mooy tawfeexi Sëriñ Tuubaa ak ko gàttandoom rek moo ko indi. waaw liñ ci soññee nag mooy li ñuy soññ suñu bopp ñun ñëpp mooy ay ndaw lañ yoo xam ne nii suñu lépp dañ koo jël jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaarum dara bëggum dara seenuñ dara gisuñ dara lu dul moom ak jëmmam ji ak liggéeyal ko kon it loolu la ñuy yéene mbooleem suñu mbokk ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi kon loolu moom dañ ci soññ suñu mbokk ndaw yi nekk ci dëkk bi yëpp rek xam ne liggéey bi lu yomb la ndax loo xam ne dañ koy tàmbali 22 heures mu jeex 1 heure ci guddi loolu yaakaar naa yàqal kenn dara te it guddi ajjuma lañ koy def nga xam ne diggante boobu néewaana muy yàqal nit dara kon nag lu jàppante la loo xam ne nit mën na ko def am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa te du ko yàqal benn yitteem li nga xam ne it tënk nañ ko incha allahu rabbi te mu jëm ci wàllum ni ñuy tënkee liggéey bi te mooy année bu jot dañuy tëj liggéey bi niñ koy tëjee mooy dañuy tëj mboolem carnet yi nga xam ne ubbi woon nañ ko doon ci laaj addiyee wala ay carte membre dañ koy tëj comme ni nga xam ne 2020 bi mi ngi jeex nii ñu fas yéene dugg ci 2021 bi incha allahu rabbi nga xam ne suba ak jàmm moom la ñuy def assemblée générale bi nga xam ne suñ ko defee dañuy daal di tënk carnet yi daal di daanelaat bureau bi daal di falaat mboolem poste yi tàmbale ko ci président ak vice président ak mboolem poste yi su ko defee ñu tàmbalewaat beneen liggéey bu bees boo xam ne day jëm ci 2021 loolu xam naa incha allahu rabbi su ngeen ñëwee ci assemblée générale ba rek da ngeen ci gën a am lu leer incha allahu rabbi. waaw kay jërëjëf kàddu yi ñuy tëjee mooy sant Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko tàmbale woon rek ci tawfeex ji mu ñu defal ci guddi àjjuma bu jot ñu ñëw fii ci jumaa ji di ko fi liggéey boo xam ni tawfeexam ak ndimbalam képp moo ñu ko may waaye du suñu njàmbaar du suñu tel mu neex du suñu bëri pexe dellu di santaat jëmi Cheikhul Xadim bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah